ci réewu Mongolie am na 85 millions yi at ci ginnaaw mbooloom dinosaure yi ñu ngi doon dund bu baax fii donte am na beneen rab bu ñuy wax tyrannosaurus bu dëgër te mën a lor. nii ñuy wax oviraptoride ñu ngi ci jàmm waaye am na keneen ku gën a rëy gigantoraptor. gigantoraptor am na pexe ngir askanam bañ a dënn. ci atum 1994 ñu gis ci suuf si ay neen yu yàgg yu rëy lool. bi ñu xoolee biir neen yi lañu xam ni rab bu tudd gigantoraptor moo ko neenoon. rab bu toog neen dafay néew doole ndax du mën a daw bu gaaw. Alectrosaurus bëgg na leen songu. waaye ñaari gigantoraptor yu ànd kenn du leen songu bu yombe ñu ngi aar seeni neen ak fit. ci atum 2005 nit ñi gëstu suuf si ñu gis lu yéeme. lii wane na ni rab yi dañu daan toog ci neen yi ngir aar leen ba ñu sotti. neen yi dañu rëy te doom yi ci biir dañu am doole bu baax bu ñu génnee. waaye toog bi dafa yàgg 80 fan lañuy toog. ci diir bu gudd boobu rab yi bëgg a lekk yàpp ñu ngi leen di wër. bi yoon ñaari tyrannosaure ñëw na ngir songu leen. gigantoraptor bi dafa nabbu doomam ci biir duyum ngir aar leen ba pare takkaloog noon bi.
rab yi bëgg a lekk neen yi dañuy lor waaye jawlu ji moo gën a metti. vidéo bi dafay wane ni dinosaure yi dee du rab moo leen rey. waaye ngelawu suuf moo leen suur ñu dund ñu dee fekk ñu ngi aar seeni neen ba ci mujj gi.